lañ ci àndal. dal leen ak jàmm yéenekaay yu bari xëy tey assemblée nationale yéenekaay bi ne jot nañ caa déglu jëwriñ gi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi Antoine Félix Diome janoom ak député yi Walf Quotidien taxaw ci wàllu armement lim bu takku ci ay ngànnaay yoo xamante ne nguurug Sénégal jënd na ko ci jamono ji lu ko dalee ci fitna ga woon ci weeru mars 2021 yéenekaay bi ne nguur gi gën na taxawal gën naa jëmmal boppam ci wàllu kaaraange bokk na ci tamit yokk na sax payooru takk der yi budget gu ñu xaymaal ministère gi yor wàllu kaaraange yokkute narta feeñ yéen a ñu xam lekk yokkute googeek doon lu jaaxal ñu bari ci wàllu armement fii ci Sénégal nguur gi lum ci jublu ana lum ci nas moom njiitu réew mi Macky Sall ay député yu fare ci ku jëkk politique bi am ci jaaxle lool ak fu kaaraange réewum Sénégal toll ak jafe-jafe yi nga xamante moom la askanu Sénégal di ci dund mu ngi ci Walf Quotidien yéen a di le Quotidien génnagul Assemblée nationale waxtaanee fa wàllu kaaraange sécurité publique Sénégal ci jamono ji wut na ay ngànnaay ngir fexe ba aar askan wi ak seeni moomeel yéene cabinet budget bi sax dina ci am lu ci yokk ci ministère de l'intérieur daañ ci yokk lu jege téeméeri milliards yu toftal ñeent fukk ak juróom-ñeent yéene cabinet lépp ngir mun a saytu wàllu hydrocarbure ci anam yu mucc ayib ak xeex wàllu terrorisme jawru gi ñu denk wàllu karange bi réew mi ma nga woon ci assemblée nationale Sud Quotidien démb sax assemblée tàng na jër Antoine Félix Diome ma fa newoon daanaka xiroog ngaayo doxoon ci diggante député yi fare ci ku jëkk politique bi rawatina ñi fare ci groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar gannaaw bu opposition bi xamle ne ni nguurug Sénégal di saytu wàllu kaaraange demeewul ni ba tax na coow la bari woon lool njiital assemblée nationale jëloon dogal daxandi googule plénière ak examen budget bu ministère de l'intérieur ba ëllëg incha allah te ji ci altine ji la kii di Antoine Félix Diome fas yéene delluwaat ci assemblée nationale yéenekaay bi di Vox Populi ne honorable député Amy Ndiaye moo yëngal assemblée démb kaddu yu tegginewul yañu ne moom la yëkkati jëmale ko ci Serigne Moustapha Sy njiital PUR loole nag doon lu metti lool opposition bi xamle ne soxna si waratoon a yëkkati yooyu le kaddu jëmale ko ci njiital Moustarchidine wala Moustarchidaty moom Serigne Moustapha Sy yéene cabinet soxna si la ñu sàkku ngir mu jéggalu mu ne déet xel xalaatu ko bokk na ci député fare ci opposition bi ku mel ni Abass Fall jàpp ne soxna Amy Ndiaye mile laal na laalaake ba tax na liggéey dootul amati ci assemblée nationale fekk jéggaluwul Serigne Moustapha Sy yéen a bi di l'évidence des ak ñun ci wàllu opposition bi Malick Fall yëkkati na fay kaddu gis ne réewum Sénégal amatul kaaraange bokk na ci ñoom opposition bi fu ñu bëgg a ñaxtoo ñu ne leen déet du fi amee loolee nag doon lu leen metti lool ba tax na sippi nañ ko jëru ngi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi Antoine Félix Diome ma ñu ne war na xoolaat doxalinam ak taxawaayam yéen a bi di bés bi le jour ne kii di maître Oumar Youm mi jiite groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar adduna ci dossier yu bari rawatina dossier Pape Alé Niang mi mu ne taskatu xibaar bi di Pape Alé Niang place am du kaso dañ ko fa war a génne mu ñibbiwaat ci këram weel métier bu ñu sukkandikoo ci maître Oumar Youm journal La Dépêche républicaine ne CAP di kuréel gi boot taskatu xibaar yi def nañu jéego demoon nañu seeti ji Pape Alé Niang ca kasop Sébi Xotaan gamu yeewoo yéen cabinet def na fa lu tolloog fukki fan ak juróom-ñeent CAP gis ne nuñ ko tegee loxo jaaduwul nuñ ko bàyyee ci kaso ba doonul lu jaadu nañ ko fa génne ca na mu gën a gaawee mu ngi ci yéen kabi di journal La Dépêche taskatu xibaar geneen réew mi quotidien Mamadou Ibra Kane wax na ci tolluwaay réew mi wax na ci mbirum Pape Alé Niang mi mu ne na génn kaso ca na mu gën a gaawee ndax ci liggéeyam lañ ko tegee loxo wax na ci lu bari Sénéra na muy doxalee seen digganteeg coupe du monde bi le gis ne Sénéra sax waratu fee na am ndax na muy doxaleeg RTS daanaka di dund ci ndoddu taskatu xibaar yi rawatina maison de presse yi nga xamante ne ñu ngi ci wàllu privé bi na leen Sénéra xañee signal bi ci bile mondial doon lu metti lool Mamadou Ibra Kane bu iRadio ñaawlu na itamit ni yoon di doxee ci mim réew bokk na ci dossier Ousmane Sonko mi xamle ne la Pape Alé Niang wax ba ñu yóbbu ko ndungu siin document goge mu ngeek moom bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Sonko te Mamadou Ibra Kane xëy ko wax ci biir yéen kabi di réew mi quotidien yéen kaay geneen critique mu ngi ñuy dégtal mbirum daanaka Ousmane Sonko ak Adji Sarr yéen cabinet dossier googule juge bi taxaj na dossier bi yemb na bouclé na ko ba noppi li des mooy ñu soobu ci wàllu procès yéen cabinet ndaw procès bu rëy diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko procès googe la ñu séntu filek ay fan bu ñu sukkandikoo ci critique yéen cabinet direct news xëy di ñu xaymal Sénégal ak place gamu jël ci réew yi nga xamante ne ci wàllu industrie daanaka fës nañ ci lool ci Afrique Sénégal moo jël juróom-ñaareelu place ba waaye nag bu dee ci Afrique soo jant Sénégal moo ca jiitu
yaatu yéen kaabine direct news xëy duñu ko leeralal yéen kaabine coow tukkee na ca Kër Mor Ndiaye fare ca diwaanu Thiès ne ànduñu ci ab usine fonderie ga fa war a sampu te ñu jot ko ñaxtu ne fa liggéey ba dakk te ñu jëlee fa googule usine mel na ni nag promoteur ba léegi def leen a tànqamlu ma ngay weer liggéeyam foofe ca Kër Ndiaye Mor ca diwaanu Thiès yéen kaabine di 24 heures mu ngi ñu dégtal mission bi xaar Sénégal Équateur ëllëg ak jàmm ci talaata ji lay doon yéen cabinet ndaw lu rëy Équateur ak équipe la gu jafe footballal la waaye nag Sénégal mun na caa génn bu fekkee ne jël na matuwaay ca war yéen cabinet source xëy waxtaan ak El Hadji Ousseynou Diouf ma ngay ñaax ñi nga xamante ne waa équipe nationale ngir ñu gën a faratal match bi bañ cee itamit yàccaaral te itamit demee ci xel bañ a gaawtu ndax Équateur doon na kàngam ci wàllu football nañu footballé ci anam yu mucc ayib su ko defee ñu mun a am ndam ba mun a yegg ci ñaareelu xaaju coupe du monde bile yéen kabi di Le Soleil ne gaynde yaa ngoog pare nañu ngir wonewaat seen bopp ak seen mënin den digganteeg Équateur bu 15h jotee lay doon yéen kabi ne gaynde yeeg jéego yu ñu def keroog seen digganteeg Qatar war na tax te ñu amalaat beneen jéego ngir mun a qualifié yéen kabi ne Kalidou Koulibaly ak ñamu feggool ne bëgg nañu gagné ngir sigil ndem si yàlla Pape Bouba Diop mi ñu ne ëllëg ak jàmm ci talaata ji lay def ñaari at ci suuf tax na ëllëg ci talaata jooje Sénégal war a football ak Équateur Kalidou Koulibaly ne waxtu wa jot na ñu sigil doomu Sénégal doomu Tëngéej moom Pape Bouba Diop yéen kaabi di stade ne naka la Sénégal di waajale googule match ñu ngi ci wàccaay Jacobs mi ñu ne ci jamono ji daanaka mun na gëlëmal waa Équateur ci googule match El Hadji Ousseynou Diouf ne nañu gagné ngir delloo njukkal Pape Bouba Diop bokk na ci Équateur naka lañ ko xamee ci wàllu football Aliou Cissé mu ngi koy jàngat ci biir yéen kaabi turbine mu ngi ñuy dégtal Sénégal Équateur business la goo xamante ne charlatan yi maanaam maa mën yegg borom xarga fuufa yi ña ngi cay xool ndax Sénégal dina ci génnam déet am ñu jàpp ne Sénégal dina gagné googule match am ci koo xamante ne mu ngay séntu Sénégal quart de finale ci bile mondial yem ak fu ñu jeexalee xeetu yéenekaay yi daanaka petaaw ya wasa nañu mbokk yi daañu ci dikkat incha allah na mu gën a yaatoo ci xibaar ak faram-fàcce Seydina Omar. indi leen garab gu yéeme di faj juróom-ñaar fukki jàngoro 70 maladies loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension hémorroïde interne externe estomac rhumatisme ballonnement muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy lii di kuli nag ak góor gu tëlee ulcère impuissance sexuelle fatiguement général nag moo ci man yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré mën ngeen ko fekk fii ci Dakar Guédiawaye Sam Notaire marché jeudi en face terminus 38 dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi 77 la 767 57 11 Sifaahu Joni daal mooy mos dolli